guddee sax ndax 18h lañ leen programmé pour ñu ñëw te CNG dafay nekk pour kan mbëri te règlement yi dafa jara sàmm moo tax man chaque jour du ma bëgg di tooñ quoi li ma warloo samay mbër dama koy def Youssou Ndour naru ma ko woon indi sax mais comme te ñoo dëkk maak moom heure bi jot ma woo ko mu ne oto lay xaar ma ne ko taxawal sa buntu kër maa ngi lay ñëw jël maa koy jël si waaw ndax Youssou Ndour bu dul dara sax làmbam sax maa koy indi ah oui mais ay signature yi moom garaawul woon quoi mais dama ne woon naa ko indi rek comme te fi laa jëm si mais bu ñu jaxee ci combat bi nga xam tamit dëgmal na ko muy digganteem ak doomu daangu combat capital la waa dara di ko ñaanal ndam rek mooy def nañ li ñu war a def yëpp ànd nañ seeg tey tout l'effectif de école de lutte Balla Gaye préparé nañ combat bi ñu ànd seeg seen mag seen leader Balla Gaye mu ñëw fekk ma si liggéey bi wax dëgg yàlla taxawu ci guddi ak bëccëg matin soir ñu ngi ci nekk di liggéey di ñaan suñu borom yeggale ñu si rek ñu am ndam incha allah. ndax lamba ji du xaw a diis par rapport ak tey adversaire bi nga xam te ne bii lay bëreel mu jógee si ñaari défaite muy doomu daangu non fii dara diis fi làmb la rek comme làmb yëpp préparé nañ ko war a préparé te Youssou daa am foo xam ne da see toll ci làmb te dafa war a dem te yaakaar naa ne du kii moo ko war a tardeel waaw ki muy bëreel xeex bi moom macha allah te ku ñeme la te xeex boo ko gënoon kaay sax kaay bëre non waaw amul benn problème ki muy bëreel tamit defe naan ragalul loolu Youssou Ndour moom ko xam ku ne defal naa nga koy wax ak wàññil dalal soo gisee ñaari sortie bi mujj yëpp xeexul c'est grâce à man bennal na nii rek luñ ko digal la ndax làmb jooju moo waroon laaj jàpp daan mais làmb ji moom dinañ xeex dinañ bëre incha allah combat bi xel dal na ci kon non bu baax xale bi am na doole mënoo di jàppanteeg ay Sa Thiès Balla Gaye 2 bi mu ñëwee bërki démb moo njaay ñoom ñëpp la tàmbalee takk ngemb di leen testé di ko jàppanteeg ñoom ñëpp di bëri seen biir kon man wóolu naa ko daal ndax xam naa li ne si moom à part moom tey tamit Sa Thiès day def face to face diggante ak Zarko te gis nañ bi fi njëkkoon am fii gis nañ ni mu fa demee ndax ngeen préparé waat seen diggante ak Zarko non man damaa kontaan sax wax dëgg yàlla di féliciter service d'ordre bi tamit ndax man soo gisee sawaru ma woon ñëw sax mais bi ma ñëwee gis lii damaa kontaan gis buntu yi ni ñu leen téewee ndax lamb lii la laaj quoi kon nañ sant service d'ordre yi di leen ñaanal liñ bëgg lépp suñu borom di leen ko defal ndax gis nga tey fii ni mu libéré lii gëj na fee am kon tey jii sama xel day dal quoi ndax man li may ñëw fi yëpp maa ngi hésité mën nga génn ñëw booy yàq sa oto wala def yooyu mais fi ne sama xel dal na mais maa ngi ñaan le jour ji muy dimanche incha allah rabbi si heure bi Youssou Ndour Sa Thiès bébé Ama yàlla na leen yàlla suturaal may leen ndam. mais Zarko nee nag bii bu tay bi du yomb. non daa am loolu lebale woon. non Zarko Sa Thiès tey amul dara lu muy wax ak moom tey Sa Thiès li mu war a def mooy ñëw sant ak ngërëm rek woo ay supporters am woo ñu koy jàppale ci combat bi mais yaakaar naa ne làmb ji luñ ci wax rek dañ koy waxaat yaakaar naa ne wax nañ liñ ci waroon wax yëpp Zarko su arbitre sifflé lay xam lépp dëgg la Sa Thiès dina dal si comme dina ko duma dina ko daan incha allah. surtout ñi génn ñenn ñu ne Sa Thiès est-ce que état bi mu yor daan na Zarko. waaw baax na yàlla baax na l'essentiel ñun liñ bëgg mu mel ko ak liñ bëgg mu liggéey na ko c'est que nit ñi ñoo fi nekk di wax rek Sa Thiès mbër la champion la li mu bëgg a bëree mu ngi koy bëree xam nga lan moo bon yorloo moomul war a yorloo attanul wala mu teelaa def dara mais Sa Thiès li mu yor moo ko moom te teewu koo def dara te su arbitre sifflé di ngeen ci xam dara. mais ki ngeen di bëreel dafa naqari bëreel la. non amul benn naqariwut a bëreel daa ragal moo tax. ah ragal la day ñëw xool li mu def xale yi fi jaar. day ñëw day ñëw xale yeeg Sa Thiès bokkuñu mais chaque jour ma wax la ñëw bu dee ñu mer déggoo li ma la wax Sa Thiès mën na taxaw sax xaar ko. ah bu ko def ci carrière non dégg non da nga ne Sa Thiès day ñëw moom day ñëw Sa Thiès mën na sax taxaw xaar ko mais Sa Thiès du def loolu sax mais dama ne la mën nañ sax taxaw xaar ko. kon su ma la déggee Sa Thiès day dal ci kaw Zarko. liñ préparé déggoo li ma tant que arbitre sifflé wul doo leen ko xam. billaahi wallaahi wa taala. Lamine combat bi gars yi ñu ne combat capital la. waaw yow combat teg jeexal la ci yéen. Thier waaw 1h du matin su nit ñi di nelaw ñu ngi liggéey. pour daan Zarko. déggoo du Zarko kese ñun dañoo pare pour entraîner te lamb léegi moo laaj loo xam ne nga lëlu làqatu nëbbatu déggoo li ma la ñu ngi entraîner di contact di def lépp lu ñu war a def. te nit gisul xamul waaw. Balla Gaye 2 ñëw na tool yu bari Siteu ñëw tool yu bari. waaw dara sant yàlla di leen ñaanal ñoom ñaan ñëpp jàmm ak tawfeex di ko ñaanal Siteu di ko ñaanal Balla Gaye 2 di ñaan le jour ji suñu borom defal ñu ndam si kaw Siteu. day lamb de. ñun it waa xëy na ñun làmb ñu. bay passé comme contre Modou Lo dafa ñëw def convoi aéroport ba jàmm gën mais bii ñëw na te kenn yëgul ni ñëw na kon pare na combat. c'est que Balla Gaye lay bëreel nag yow Balla Gaye lay bëreel waaw Balla Gaye lay bëreel kon kuy bëre Balla Gaye da ngay changé. xelam du dal day wax nii rek nit ñi di ko forcer ñuy wax ay di mbéy di wax rek mais billaay su arbitre sifflé bi déwee si digg géew bi ñëpp dinañ toog si ginnaaw seetaan leen moog Balla Gaye. mais Lamine ndax waa Guédiawaye duñu am bettel ci combat Siteu ak Balla Gaye numéro 2. Thier ndax Siteu bu ñu ñëwee ci VIP ba léegi ñu ngi créé surprise. Thier fi yàlla rek moo fi nekk te li ma gën a ñor ak li ma gën a bëgg mooy Balla Gaye indil na ma ko mooy entraîné na indi na doole simmeeku na ñi ma xam ne tey athlète laa yor man Balla Gaye wax dëgg yàlla nag moo yor ndam yàlla na ko yàlla suñu borom may ndam mais mu ngi daj lépp lu mu war a daj ci làmb ji mu ngi koy daj barke alxuraan kon amoo ci benn xel ñaar. billaahi wallahi wa taala barke alxuraan lépp lu mu war a daj mu ngi koy daj
dañuy pare moom ay doomam xaleem ñoo nekk xale yi dañuy bàyyi sax mu taxaw continuer mu continuer Balla Gaye ku bëgg làmb ji la ñun ñii dañ ko bëgg de mais Balla Gaye ku ko bëgg la làmb ji nag moo jorul communication ndax Balla Gaye su fi nekkee di benn lan teg non ñun mën nañoo wax mais lépp rek c'est cadre sport laay wax du ma dugg si beneen cadre sport Thier Balla Gaye dafay def daanaan bu ne dafay def si làmb lu ne Siteu mi lan la fi def loo xam ne war na mën a jaaxal Balla Gaye mais li mu def moo tax mu toll fii ba war a bëri Balla Gaye daanu fi kenn yàlla moo tax ñuy wax non déglu ma dama lay wax ku daan kan moo daan kan la njëkkati loxoom moo Modou Lo kan lañ jox victoire nan la ko bëree Balla Gaye bi muy bëree ay magam nii la bëree waaw jeex na kon tey ji bu leen tëkkale Balla Gaye ak Siteu c'est que lamb la nii doo wax toll foo xam ne grand contre petit dañ see toll lamb ji boole seeg Siteu Balla Gaye coow li bari na xaalis bi bari na Balla Gaye da koy jël Balla Gaye amatul lu muy prouver si lamb mais combat bi du lu ñuy sàggane ak lu ñuy caaxaane nee na yàgg nga indi ay poulain booy daan ko mais tey li mu pertoon ci combat yëpp ci combat bi la koy gañ waaw yàlla baax na loolu lépp moom tey ji yàlla baax na man daal maa ngi koy ñaanal jàmm ak tawfeex dem na liggéey te ñëw ñun ñu ngi suñu liggéey ñu ngi toog di ñaan yàlla sunu borom defal ñu ndam rek Thier su arbitre sifflé Siteu dina xam ne Balla Gaye du yooyu noonu de billaay du yooyu noonu kontaan naa ci yow maa leen gën a kontaan di leen ñaanal yéen ñëpp jàmm di leen sant tamit yéen di leen gërëm ndax xam ne liggéey bi rafet na yéen a ngi ci chaque jour di sonn di xool loo xam ne luy doxal làmb la te ñun ñëpp ñoo bokk métier bi kon yaakaar na ne dañuy jàppalante rek muy entraîneur ba muy mbër ba muy site internet ba si jaaykatu gerte ba ka nekk stade sax dañoo war a bëggante jàppante xool luy defar làmb ñu siy nekk waaw di xool ndax làmb taar bu gàtt la jarul def lu ñaaw jarul wax lu ñaaw tey ji soo si wax tey ji Siteu mën naa ko wax fii loo xam ne ëllëg su ma paree ñu xeeb ma tey Balla Gaye tey ji waa kër Siteu yi ñuy wax teguñu ko fenn non te waaw yooyu yëpp moom moo xam moom moo def loolu ba taay Siteu ñaata yoon la bëre ndam demul ndam dikkul moom loolu moo ko war a tuddee boppam mais Balla Gaye heure bu bëree ndam dina dem wala ndam dina waaw mooy loolu mais ñu ngi sant yàlla di ko ñaanal jàmm ak tawfeex di ko ñaanal Balla Gaye di ñaanal école de lutte Balla Gaye yëpp mbër yi fa am combat yëpp Balla Gaye 2 Sa Thiès Youssou Ndour Thiatou Daouda Fall Gakko 2 yen bu 10 Bébé Ama Garga ñoom ñëpp Paate Fall mooy Daouda Fall numéro 2 ñoom ñëpp maa ngi leen di ñaanal yàlla nañ suñu borom suturaal may ñu ndam di ko ñaanalaale encore une fois bébé guy gi maa ngi koy ñaanal ndam di ko ñaanal ñaamu ndaw c'est la Guédiawaye quoi. merci beaucoup ok kooku mooy Lamine Faye alias Lamine Golo di coach école de lutte Balla Gaye dégg nga li nga xam te noonu la ko waxee ci diggante Zarko ak Sa Thiès waaye ci diggante Balla Gaye 2 ak ki nga xamante ne bi mooy tarkindaa bi yalmin bi Siteu borom jonwaar waaw mais yu xaaral ma ñëw cëbal ni kii nag xaaral ma xool son bi Thier aca gaay Thier Balla Gaye na rek Thier nga bañ dem jaamu gën defal la bagage gars yi maa ngi leen siyaar baax a baax tey kii nag mooy Youssou Ndour fils de Balla Gaye su bëree daan waran kin kim baramba gis kon fàtte woo du ma ko fàtte maa ngi lay bëggee bu baax a baax maa ngi la dolli bëgg bu baax tey yaa ngi ñëw ci face à face bi sa diggante ak doomu Dangu Youssou fan la toll waaw ginnaaw ma sant yàlla julli sant bi sant samay ñaari waajur di nuyu waa Guédiawaye bi yëpp di nuyu ñi may jàpp ñëpp sama combat di bëggee ñëpp di ziar ñëpp di jox ñëpp seen wàccuwaay waaw sa diggante ak doomu Dangu bi wéri bi yàgg na daw bi yàgg na li ci des bëreetul dimanche ci kàttanu yàlla ngeen bëre yi ñaar fan nga toll ci wàccaay bi waaw sant yàlla bu baax a baax comme que nee ñu wéeri yàgg na daw bi yàgg na lépp mais looy bañ mu ñëw bu ne bu ko jàppal bis kon suñu borom boole nañ ñu war a bëri dimanche kon lépp dina leer waaw. Youssou pare na. noppi laa def magum pare waaw. Youssou yaa ngi bëre ku ës yaa ngi bëre ku naqar jëre waaye yaa ngi bëre ku nga xam te moo gën a naqaree bëre ci biir làmb ba pare kaay xeex moo ko gënal lu mu mënti am muy doomu Dangu. waaw Dangu champion la mbër la comme mbëri mu nekk ndaanaan xam nga mu nekk sama grand nekk sama lépp mais man tamit ñaanu ma ko dara man mbër mu ës laa boo fi tey maa ngi daan yaa ngi dégg daan ay moromam ñeneen ak ñeneen ma daan leen kon Dangu war ma mën a jaaxal. war laa jaaxal. nee na ba da nga jël avance bi dem ba ci biir commencé da nga ko ragal moo tax nga naan da nga blessé ko yëpp mais lay jeex na fi mu toll nii. waaw koo ragal doo jël avance am kon maa jël avance dem Albouraa jël avance am bëgg bëre moom kon ragalu ma ko waaw. pare nga fi mu toll nii. pare naa si lépp fu mu wooyee si xeex ñu xeex bu mu wooyee si bëri ñu bëri. est-ce que ñoom nga xeex ak moom. man daam lu may tapet Thier. kaawa mi bëri na de.
ah macha allah kaaw yi mu yor bari na. waaw loolu moom wërsëgam la ñu suñu wërsëg mooy jàpp daan loolu sansam la ñu suñu wërsëg mooy jàpp bu ñu la jàppee bu ne daan la noonu lañ mel tamit kenn du ma dóor ma daw waaw tamit góor laa garmi laa waaw. mais da ngay bëre combat bu xaw a danger ndax tey dafa jóge si ñaari defet am fu mu teg ci bët fu mu teg bëtam ci biir làmb ñi ngi dégg ñu ne combat bi bu ko perte neen day bàyyi bëre loolu tey isu du xaw a diis tuuti si Youssou Ndour. waaw mooy comme li ma wax rek mu dafa nekk si yoon di waaj a bàyyi yaa ngi waaw nee na bu daanu day bàyyi kon daa nekk si yoon di waaj a bàyyi kon dama xajal man ma ñëw dem sama mais est-ce que tey du def lu mu mën ak lu mënu pour am ndam pour toogaat ci làmb. lamb ji lu ma ko jaral benn moom jaral na ma ko fukk ndax parce que moom day waaj a bàyyi dama damay soog a commencé soog a ñëw soog a door war nga jàpp def ko faxas coxos xanaa ma doomu daal mais at bi gën seen diggante yi ñaar lu fa war a xew. at bi génn suñu diggante mooy Youssou ñaan na dox na si kawam da ngaa ñemee dox ci kaw doomu daangu Youssou Ndour da ngaa ñemee loolu. waaw dimanche yàggul mbër bu dox ci kaw mu dóor la nga daanu. dama la dimanche yàggul waaw yaa ko tuuti. waaw kay dama lu ma wax lu ne bëgg naa ko responsable jëlaat ko waaw combat bi xam nga enjeu bi. comme boo ci gagné liñ ci mën a am boo ko perte liñ ci mën a am. xam naa ko moo tax ma jël ko ceer lu ma la wax rek combat bi fonk naa ko bëgg naa ko tamit xam naa combat bi lu ma fu mu mën a yóbbu yee moo tax yaa ngi ciy def lu mën ak lu mën. maa ngi ci def lu ma mën ak lu ma mënul samay mbokk ñoo ngi ci def lu ñu mën ak lu ñu mënul waaw ku ma war a jàppale moom may jàppale Balla Gaye de Guédiawaye bi yëpp ñu ngi may jàppale fu ma dëkk ñu ngi may jàppale suñu waa dëkk tamit maa ngi leen nuyu bu baax a baax a baax ñoo ngi jàpp si combat bi yee dër bi Tëngéej Guédiawaye daawul yomb de. waaw comme ni mu demee woon sama rakk dafaa dugg daan ama neex man ma dugg fa daan Youssou Ndour Bargny waaw bu Tëngéej kon damay delloo mbuum si booy ba rek waaw kon jàpp nga ni fa nga daan jaar ak ñoom ba ngeen di jaar encore. incha allah rabbi si kàttanu yàlla ñaabu ndaw ñëw daan aussi mbaa baa dina yombee noonu. ñoo ànd si lépp man moom ñoo ànd Gambie ñoo parendoo combat bi waaw suñu adversaire ñoom ñaar ñooy ànd kon amul lu ñu koy may waaw seen diggante tarkindaay ren tamit du yomb de. non dara du yomb fii ma ne ko dara mënut a yomb waaw kon Youssou pare nga. pare naa si lépp di nuyu tamit Bousse borom États-Unis Bousse Këjëb combat bi sa combat la jàpp na si bu baax a baax a baax Bousse waaw Bousse jàpp na si ñoom Pape Bey xam nga ñoom Sóora Ala maa ngi bëggee ñëpp képp koo xam dafa may jàppale sama papa Serigne Cheikh du ma nga fàtte ndax combat bi combat am la maa ngi koy nuyu bu baax a baax papa Idi maa ngi koy nuyu borom Bargny papa Ibrahima maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax borom Sam-Sam sëñ Aara maa ngi koy nuyu di bëggee ñëpp di nuyu tam suñu waa dëkk waa Kolda waa Gambi Raaji maa ngi koy nuyu bu baax a baax Raaji Gambi champion sound yeeyaa maa ngi koy nuyu di nuyu ñëpp képp koo xam dafa may jàppale rek soo amee combat Farandaw Modou Gueye woo naa si combat bi soxlawu ma xaalis bii laa soxla yee dang loo koy wax mu lay seetaan. dang lu ma koy rendez-vous bi dimanche ma duma ko daan ko